Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax di leen ziaraat di leen joxaat seen wàccuwaay boo déwee di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana fi daw si ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yal na suñu borom fëgg seen bopp rawatina ñu caabi féetee ginnaaw yal na suñu borom may leen liberté ndax liberté dara daax ko Sambour une ba fi mu yem rek di war Cap Manuel Sambour 15 maa ngi leen bëggee bu baax a baax nee naa ni ñu koy defee rek avant combat at lépp nga tey nag esat lañ jógee rek kon ne tout droit ñëw dab si ko moom Sa bu ndaw dañ koy bàyyi mu nuyoo Sa ziar na la waaw Idi maa ngi lay fay du nuyu assistance bi yëpp waaw du nuyu gars yi yëpp su ma limee dina juum ñoom Zo Fallou Diaz xam nga Met Bamba Daam Boos sama waa ji muy baax ma def émission sant ma ko mu mere ma te mu la war a njëkk a sant Michel Ndiago xam nga waa koñ bi yëpp nag waaw rawatina waa Sélébé yoon fi ma fekk nii fi mooy Sélébé yoon bi waaw maa ngi sant ñëpp su ma limee dina juum. Sa combat bi wàccaay bi yàgg na trop. waaw loolu mënu woon ñàkk mu ñëw gaaw mënu woon ñàkk ndax làmb ji boo gisee dañ koo jël xam nga dégg ji lépp nag loolu dégg nañ ko ci ku nekk sa version ni ngay waxee ñun xam na suñu bopp ñun xam na ne ay mbër lañ suñu bëree mbër lañ suñu bëree mbër lañ dara si du mbër mooy def suñu yaram noonu la demee. nga jël ko nga jugoon si defet moo tax nga jël ko moom mu jugoon si defet mu nekkoon combat yërmande si yéen ñaar ñëpp te su ma juumul moom bi muy mujj yëmbal la mujjoon ñàkk ndax yaa xam moo ko fi daanoon yaa nga dem si armée ñàkk yéen ñaar ñëpp ngeen doon bëri seen première sortie c'est grand combat si moom. waaw loolu mënu woon ñàkk dafa jóge ci defet ma jóge ci defet ñu boole ñu moom mënu woon bëreeg moom sax maa ko fu nimbo mais lam moom booy defaraat sa yoon. non ëppoo ko niveau da ngaa daanoon moo tax. mais ba léegi man maa daan ëpp ko niveau loolu dara ci lamb di nga bëreeg mbër kii am victoire kii daan di ko ëpp niveau am na mbëri ko fi def sa góor nga gis léegi ñoo xam dañuy daan te seen côté day gën a yokku mais lamb yi daal tey noonu la mënoon demee Idi ni mu demee nii noonu rek la mënoon demee. waaye liñ doon xaar gisuñu ko dañ doon xaar xeex bu sax at bëre bu neex waaye combat bi jeexee katak. non man confiance jàng naa ko man ndax yóbbu naa mbër moom mu daan ko Modou Zarko maa ko yóbbu ma juum mu daan ko. man xam naa ne su ma ko cadré jam ko arrêté xam naa ne day ñëw day mam. ma cadré ko dóor ko góos mu daw ñëw ma bal ko xam naa ne fi ma ko laal bëri maa ko dàqal. waaye ñam nga de yow. non garaawul. dañuy wax rek ñam nga. bëre dóor lan wax. ku bëre kay dina la dóor man mosuma bëre dóoruñu ma. mais man xam noonu laa bëggoon ci combat bi cadré ko dóor ko mu ñëw ma jàpp ko daan ko. da nga koy lamb ji bu nekk benn song. non lamb ji déggoo wax séeréer lu mu wax njom kaado. njom kaado. lamb tajtal la. lamb ji mënoo nekk benn song day noonu la ma woon demee waaw. ñu am ku ñu daan gis si Sa Thiès gisatuñ gisuñu ko combat bi. muy kan. mu ngi nekkoon sa nit nekkoon sa lépp gisuñu ko ci combat bi ñu koy ñaanal na fi mu borom ñoom xaaral ko si àjjana fi daw si. wax nga dëgg Iba waaw di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana ku sore woon ci man trop. say combat dañ ko nekkoon sama lépp waaw. ma ne sax li ma xaw a kii ci làmb nii sax li ma ko gisatul xaw na ma manqué trop nag mais yàlla moom lu mu def rek daa gën di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana fi daw si waaw ak képp ku mu fa fekk di ñaanal Bib Diop sunu frère yàlla yëkkati ko ba mu ñëwaat nekk ci activité yi
di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax ndax làmb la ko soxla produit làmb la yal na ko yàlla yëkkati mu jóg ba ñëwaat waaw ne ci yoon bi mu nekkoon continué ko waaw. sa ginnaaw bi nga jugee sa diggante confiance na ba pare nag làmb ji jeex na coono ba Sa Thiès fan la jëm. Idi xam nga ñu ma war a bëreel. non xaw ma ko ndax amoo licence yaa am licence. non ñi ma war a bëreel xam nga ko. yow xaw ma leen ndax yaa am licence man amoo licence. ñu fi wax dana am doole booy fi bala ay Siteu bu anti. Siteu bu ñu leen jiñ dana am doole. da leen ko jiñ sax amul doole da leen koy jiñ nag waa làmb ñu leen ko jiñ dana doon taxaw ak dana am état. Siteu bu anti nag. man bëgguma. xam nga duggoon na fi. duggoon na fi am na ko fi naqari te maa ko fi joxaat la ko naqari su bëggee moom ci moom la dalee neex jeex jàmm man damay lim tur de. du ma fi ne ay kii la dama ñoom laa bëgg a bëri ñi am doole man bëgg maa ay xibonte ñi am doole yëpp comme man laa bëgg a bëri. Siteu bu anti jeex jàmm Siteu bu anti fëgala bu ngor. ku ci ngor moom fatt na leen. ku ci pare naa. bañ na sa ba ndaw pooj da leen tuddee. dégg naa ko muy wax loolu. ndaw pooj. mais moom maa ngi nii moom maa ko victoire gi làmb fëgala bu ngor maa ko ay victoire gi làmb fuuf ba wala le 9 bii grand combat bi Mbengue Mboro Karbala ku fa daana ku daan yëpp bëgg naa la. ku daanu. yëpp bëgg naa la mais ça dafa mel ni yow sa yoon fi ñu toll nii day commencé métti ça tuddoo fii loo xam ne dañ naan lii ça bëgg na lu yomb. man dama bëri ko man mënu ma bëri combat bi yomb man bu ma joxoon booy yi comme jox ñu ne Sa Thiès day delloo avance bi combat bi métti rek laa mën a bëri. man foofu laa bokk da ngaa bëri comme sa turandoo. loolu bi ma bokk daa métti ci làmb man lu métti rek laay bëri du ma bëri comme doole mukk comme doole rek laay bëri. ñi ngi fi lim nii ban moo la si gënal. Siteu bu antel moo ma gën a neex ndax xam naa ne booy xool neneen moo ci gën a taxaw kooku ma gën a neex kon dama ko bëgg a corriger. lan moo tax nga ne Siteu bu anti moo la gën a neex loolu la bëgg a daa mënul bëre. fan nga gën Siteu bu anti mënul bëre. daa mënul bëre Siteu bu antel ay fayam daa bëri ci làmb yow Idi xel na wax ci làmb xam nga làmb ay fayam daa bëri kooku bu ñu bëri action bu mu def ma daan ko ci. action bu mu def. action bu mu def mën naa ko cee daal. ça. mënul bëre. ça ba da ngaa daan caméra yi tiim la say mbokk. bëri di féete suuf rek Diop 1 moom ma koy wax képp kuy bëri di féete suuf daan da lay yomb te moom buy bëri day féete suuf. day jige suuf day def demi flexion moom. moo tax daan da koy yomb bu na mbëre ma jumloo bu gaaw. budul moom budul Siteu bu anti. comme yi ma la wax rek kay loolu man fa laa taxaw. waaw war ngaa Siteu ñaar ñoo xam tey jii bu ñu ñëwoon teg avance bu ñu fëggoon pare nga. non man Siteu bu ànd ak jeex jàmm moom ku ma jàmm moo ma gën a ñaar ñooñu laa bëgg. Siteu bu anti jeex jàmm ñaar ñooñu laa bëgg. jeex jàmm li ko gën a naqari yéen a ko tegoon. waaw moom bu dafay buuxante ba léegi ñaari nit la tegle na ñëw maa ngi moom jël am. ndax soo xool tamit Siteu bu anti tamit li ko gën a naqari si làmb ñaari defet yi mu am fii la ko jëlee armé ko fi daan at Diop. ñoom ñëpp ku ñëw da ngay daanawaat rek maanaam foofu laa bokk li ma la wax rek sama yoon foofu laa ko teg te man ñooñu sax laa mën a bëri ñoom ay adversaire lañ ci taay ci gabari ci lépp ma ak ñoom ñooñu laa mën a bëreel. ça tey ñu gis ça beneen Sa Thiès lañ gis bokkul bu ñu doon gis ça lan la. non man maay làmb su ma takkee jaaj yi mu neex su ma feccee mu neex su ma bëree mu neex làmb yi daw sama yaram man làmb rek bëri rek laa ma sa xam à l'âge de 10 ans ba léegi bëri rek laa xam xaw ma leneen waaw. te su waxoon naa ko saa bu bees sax nga gis tey gis nga lépp lu bees. waaw gisoo leen lu bees bi arène nationale lépp lu bees laa fa indi. tey moom beneen Sa Thiès lañ gis bokkul bu ñu doon gis. lépp moo bees tey lépp. Idi maay làmb nag. tey moom beneen mbalka lañ gis. maay làmb. ça fi ñu toll nii nag ginnaaw bi nga bëree pare est-ce que ça combat amoon na si jàppale à 100%. waaw làmb ji moom gars yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax surtout waa Sénégal yoon sama boy yi nga war nii ñëpp seen i juróom ak seen i ñaar dërëm lan lu ma bëgg booy defal ma ko heure bu ne laa leen woo di leen yónni ñoom met zoo heure bu ne laa leen woo di leen yëkkati ñu dugg fu ne. billaay walaay seeyaanu ma benn yoon Fallou Diall Michel seeyaanu ma benn heure bu ne leen di jël orel bi dem maa ngi moom heure bu ma ko wooyee daa am soxna day bàyyi soxnaam ñëw France ci man Fallou aw ma fayam. di sant nag waa Amérique bu baax a baax a baax a baax a baax jàpp nañ ci bu baax. sa niveau yokku na de. waaw waa Amérique Ibou Diop Mor Diop Talla Seck xam nga bàyyi bu ma limee daal dinaa juum jàpp nañ ci bu baax ay Samba waaw Italie di sant Pino bu baax Thiaw Ménacera commerçant yi tuddee Beno. comment yi Ndata. Pino. bola gi moo ko jënd amoo fayam. waaw di sant waa Italie bu baax a baax a baax a baax di sant waa Diofior nag Pa Sangoul Sarr maa ngi koy sant bu baax. arrondissement di sant Arfan di sant waa Marfa Wago Marloj Marsulu xam nga Pa Jacki Fatick maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. kon sax da ngaa dugg si arrondissement Fimela. waaw di sant Babou Soudiane bu baax sama doomu nday maa ngi koy sant bu baax tey mi woon ci stade bi
jàpp na ci bu baax a baax a baax waaw di sant kayoor nag capital bi laay commencé Thiès wàcc Ngaye Mexe Cil Cinu Mbaar Cil Pël Cil Olof Ndiaye Coro bëdd Foras bëdd Jeng Wateef xam nga Ngembe Ñaagaan Mbaaxeen Pëleen Ndand Fall Bamba suñu dëkk bi Aarulaay waaw sant naa ñëpp képp ku doon ñaanal Sa Thiès maa ngi lay sant bu baax di sant Paris borom Sébi Xotaan na jeune Mara maa ngi koy sant bu baax Paris xam nga Mara Paris yow. non maa ngi koy sant bu baax a baax. léeg-léeg mooy problème am daa xaw am lu mu bëgg. fan la dëkk. fu mu dëkk. Sébi Xotaan la dëkk. ay da nga baax mu yëg sonn si dem ñu. maa ngi koy sant bu baax a baax booy na damay amee bor 5 combats laa leen dig te benn moo jàllagul. maa ngi deseel 4. waaw 5 laa leen dig 5. 4 yi est-ce que xam nga li la koy may. bu baax a baax ñoom dégg nga lu ma wax nii nee na ma instant bu ginnaaw suba damaa wax ne damay ñaan semaine ñii may nu ma semaine. 2 jours laa am leen di ma dem entraînement. waaw instant yii nii làmb bi xam nga ni mi ngi yëmbal. làmb nan la nekkee yëmbal. làmb ngeen yëmbal. làmb nan la nekkee yëmbal sax. doo faxas ñaari yoon te doo gisoo yomba yëmbal. damay faxas di gis yeneen mbër. non doo faxas ñaari gisoo yëmbal te gisoo Ada Fass wala Poudine wala Diop 2 wala Bouba wala Sida 205 wala Ali Fafara wala Kirikou wala keneen wala Sa Thiès ñun rek ngay gis doo gis keneen billaay walaay di ñaanal bu baax Baldé nag ndam lu gaaw waaw di ko ñaanal ndam lu gaaw ndax bool dañ noo sonal nañu trop te ci bu baax la bëgg mu arrêté fa dana dóor buur sin mu daanu. nga ne bool yi. noo sonal loolu xam nga noo sonal. ci bu baax la bëggee buumu kii gi doge fa. bu baax si Arafa wóolu nañ ko te Arafa Iba war na yoon bi. bu baax na ñëw mu gën a yomb. incha allah rabbi. kon ça ñu ngi lay remercier bu baax a baax comme temps amul. waaw am na fi nga war a demaat. waaw yow ñu ngi lay sant bu baax a baax yow it Idi. waaw boobu ba léegi yaa ngi ciy jàpp bu baax a baax. waaw maa nga ni journaliste nga rek mais da nga wane dëkkandoo beeg lépp fu ndey yow nga ni conseil lépp di nice yàlla na dem ba nekk télé xam nga lépp di sant Mbappé sama pro bi Omri sama pro bi Diaz booy maa ngi ñaan ñoom ñëpp yàlla na dem ba nekk pro Abouli Bamba Addison sama góol bi Cheikh Noble waa plateau gépp sant Modou Alwaxa Ous maa ngi koy sant bu baax Ceeñ Buuba Saliou sëñ Mbacke boulangerie Kang Baax Feeraay maa ngi sant ñëpp su ma limee dinaa juum waaw di baal waa kon bépp àq nag boobu ba léegi ñu ngi waaj làmb ji xam nga fii di rubee kon bi mais ñu ngi sant ñëpp di baalu ñëpp àq waaw jaaf Idi. sa balaa ngay tàgg waa koñ bi nee nañ gannaaw jóge nga si combat nga sangu. man ni ma xool naa du ma sangu. waa koñ bi comme jóge si combat nga sangu. boulangerie bi maa ngi sant ñëpp képp ku yor garaat maa ngi lay sant. waaw mbaar gi waa Guédiawaye mbaar gi maa ngi sant ñëpp képp ku yem ci garga di teg di dem ci Mountaga di teg maa lay sant di la gërëm bàyyi ma kenn waaw jaajëf lay doon Souleymane mi ngi noonu tout droit lay doon tout doxal ñu dem.